dellusiwaat ci ñaareelu ki nga xamante ne tey sunu borom cërale na ko ci juróom-benneelu fan ci weeru koor gi wax dëgg yàlla moom sunu wayjur bi bàyyee ko fële ca diwaanu Touba Mbacké ci bërëb bu sell ba ñu ngi ziar xalif général kullu murit Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem njabootu Serigne Bamba gi ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Daboy maam Seynabou Ndiaye Gandiar ak Cheikh Ahmadou Bamba yaa booy ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay Pape. waxal ci kaw mbaa nga am jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax. yaa booy ndax mun nañoo xam sa xamante ak ñun fan la bàyyeekoo. sa xamante ñun de sama benn doom bu ma abal benn néeg Touba. moo ma jox sa numéro. ma woola ndax man dama doon jaay ci marché bi. yàlla def ma sama borom kër dem ba paralysé yoratut xaalis. amatut may dundal njaboot gi. dem ba ay bor topp ma. ma sonn lool bu amatuma fu ma dëkk. léegi sama benn xarit. abal ma benn néeg moom moo dugg ci YouTube bi jël sa numéro jox ma ko ni ma demal ci Pape Niang. keroog ci laa la njëkk a woo muy bisu àjjuma. julli juma. ndax mën nañoo xam jamono bii ñu nekk ci jamonoy koor wax dëgg yàlla nga nekk yaay wax dëgg yàlla noo leen di dundee koor gi ak jamono bii fi mu toll. metti na de parce que rasulullahi tey wëccu ma fa dépasse. allahu akbar parce que rasulullahi. na la lay faral di dal boo wooree ba ngoon jot njaboot gi woor ba ngoon jot amuloo loo leen jox pour ñu ndogoo ci nan nga koy dundee. xanaa dem jumaa ja rek yóbbu sama siwo léeg-léeg ñu tibbal ma foofu ndogu. ma ñëw jox xale yi. waaye sama dund daal Pape boo bëggee dégg dëgg metti na. metti na trop bor yi moo ma sonal ba xumu fu ma. ndax mën nga ñoo wax bor yi nga xamante ne yaa ngi ko ameel jaami yàlla yi ngir amee internet yi bonne volonté yi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan comme koor gi social la ñu wax ànd ceeg bonne volonté yi ñi nga xamante ne ñooy defkatu lu baax yi te nekk ci ginnaaw bëgguñu ku leen gis ñu ngi ci ginnaaw caméra yi bëgguñu ku leen tudd bëgguñu ku leen sant bëgguñu ku leen gërëm wax dëgg yàlla ndax mën nga ñoo wax bor yi nga xamante ne ameel nga ko jaami yàlla yi xayma ga nan la toll. xayma bi de toll na ci 7 millions. toll na ci 7 millions. waaw bari na waaw Sénégal li fi nekk ci ay doomu aadama ëpp na ay millions bu kenn ku ci nekk jaayante même bu dee fukki dërëm rek incha allah dana mat ba ëpp ba nga am sax leneen dégg ngeen ko moom sunu yaay nee na dafa bokk ci ñi nga xamante ni seen place dafa lakk ca marché Ocass keroog ba tàkk-tàkk boobu noonu amee wax dëgg yàlla sunu borom ñëw na ak i dogalam ñëw na ak i mbiram waaye ñu bàyyi yàlla ak lépp xam ni sunu borom daal lu mu teg jaamam rek am na lu tax waaye gëm naa ni bonne volonté yi nga xamante ni ñooy topp Pape Niang social ñoom lañ yàlla suñu borom bëgg a dimbalee ci sunu yaay kenn ku ci nekk na ko natt ci bu doon tey sama yaaya tey dinaa bëgg ku ko suturaal bu doon tey sama yaaya su lépp lu ma am dinaa ko def ngir fayal ko li nga xamante ni moom moo di bor bi tey sa numéro ban lañ la mën a jotee pour yónnee la ci xaalis ngir jàpp ci bor boobu noonu. son numéro 178. 77. 76. 76. 178. 178. 0003. 0003 loolu mooy kaddu yi nga xamante ni moom la sama yaay wax li ma gën a laal ci kaddu yi man li may gën a frappé donte ni mënu ma ci dara ndax yàlla mooy wàcc ay dogalam ci jaamam bu ko neex nee na ba muy jóge Touba ca njabootam nga ca néeg ba ñu ko abal ak borom këram. tawat wax dëgg yàlla ba muy jóge foofu bàyyiwu fa dépense te léeg-léeg bu ñu amul ndog lu ñu ndogoo dañuy dem fa nga xamante ni moom mooy ca jumaa ja yóbbu fa siyoo ngir ñu defal leen ci ndogu may ñaan yàlla bonne volonté yi nga xamante ni ñu ngi seetaan Pape Niang social ànd ak assistance bi ma ànd ceeg ay jàmbaar nag ay gaynde fakk tëdd ay ñoo xamante ni ce sont des champions et des championnes muy ki nga xamante ni mooy yaa Adama Sène la reine sociale ànd ak ki nga xamante ni mooy Seydina Mouhamed Sougou ci xol bu lab beeg yërmande ji ànd ceeg ki nga xam ne mooy Baye Assène ñoom Baye Sawru Fall ànd ceeg wax dëgg yàlla ñoom Pam Mbay Kanji bàyyiwuma kenn ci assistance bi wax dëgg yàlla li tax ñu ànd di liggéey xam ngeen ko li tax ñuy liggéey it xam ngeen ko yàlla nañu ci yàlla defal lu kawe sunu njot waaye maa ngi woo bonne volonté yi à ce que nag yi laa bëgg mu yaatu na ci gaa yi jàpp ngir maanaam ñu mën a am ay nag tër nañ fii daaw ñaari nag yu baax jóge woon ca Greensboro waaye ren bëgg nañ fee tër juróomi nag bu ñu ko yàlla joxee kon kaay leen ngeen jàppale jaami yàlla yi te yàlla rek tax yaay booy ñu daal di bàyyi ak yaa Adama Sène kaddu gi mu yëkkati xéewal gi la yàlla terale mu daal di la koy jëm. alhamdulilah rabbil alamin ñu dellu santaat yàlla bu baax a baax di amaat mbégte bu baax ndax ñun lii rek moo ñuy bégal fi ñu taxaw ni nag sunu yaay di tuur ay xéewal ñu bëggoon xam lu ko waral sama yaay. sant yàlla bu baax di leen sant tamit di leen ñaanal gudd fan ak wér di ñaanal Pape Niang lii mu nekk yàlla na ko yàlla gën a jàppale. yàlla fel aw fanam ba mu gudd lool waaye ñun nekk nañ ci ay jafe-jafe yu tar
ndax jullit mën naa bañ a añ mën naa bañ a reer sax mu doon muñ waaye nag lii sama problème ak sama nattu ak sama tolluwaay mooy bor bi ma ameel jaamu yàlla yi te amu lu ma ko fayee te mënuñu ma ko bàyyee te bu ma faatu woon tey lu samay njaboot di dese la loolu mooy sama problème. loolooy sama problème su ma faatu woon tey bor bi duñ ma ko baal lu sama njaboot di dese la te mu nekk koo xamante ne dafa néew doole kon nag ñu leen di woo ci ndimbal ak yërmande ni ngeen ko daa defee rek saa yi suñu dugalee kaa ngeen tabal ci seen ñaq kon nag kaay leen ñu jaamu yàlla si jaamam yi te yàlla rek tax suñu yaay ginnaaw bi ñu la joxee ravitaillement ba pare ñu ngi la siy tegal ñeenti junni bisimilah.